salaamaaleykum bettuma woon ni Mamour Ibra Kane moo njëkk a ubbi boole gi moo Bougane Gueye Dany ñoom ñoo taxaw nee nañ yee yaay dañuy am lu fit Mamour Ibra Kane ak Bougane Gueye Dany waaw yéen am lu fit quoi léegi yéen waroo leen woon wax aussi simple que ça li ngeen xëy di génn di wax da ngeen a waroon def li Ousmane Sonko wax maanaam la ngeen bindoon semaine ba la passé ngeen bindaat ko après ngeen xool ba xam fan la wante ni mu jéggi bëtam. Mamour Ibra Kane da nga xëy ni nañu arrêté premier ministre Ousmane Sonko avant qu'il soit trop tard benn yow ba mënoon arrêté Ousmane Sonko kon heure bii nii mais Khady Ngom ñàkk na ko bu yàgg soo ko mënoon arrêté mais Khady Ngom ñàkk na ko loolu benn la ci li ma la bëgg a wax. ñaareel booy da ngaa nekk candidat amoo benn sa jabar sax am toog yow nga dem viré ci Amadou Ba pour liggéeyal Macky Sall pour mu continuer nga bëggoon loolu amul nga war a tëj sa gémmiñ gi nga war a noppi. da ngeen di yaakaar ni da ngeen di wékku ci seen organe de presse di wax lu leen neex après mu jeex noonu quoi. léegi nag mënu ngeen def rek li ngeen defoon semaine ba le passé ba xam la moo leen ciy fekk mais nañu arrêté Ousmane Sonko avant qu'il soit trop tard. Ousmane Sonko bu lan la ko média may lan Ousmane Sonko lan la ko média may dinaa ñëw ci yeneen patriotes yi ak devoir bi ngeen war a am fi ñu toll nii ak taxawaay bi ñu war a am muy Ousmane Sonko lan la ko média may ba nga naan ko nañ ko arrêté avant qu'il soit trop tard. Ousmane Sonko démb bu ñëw Grand Théâtre ñëw fa en tant que premier ministre benn dafaa ñëw en tant que chef de parti parce que nag ku yaakaar ne Ousmane Sonko politique wul xaj na la wala nga xaj Ousmane day politique comme ñëpp terrain bi du ko bàyyi Jean yi Paul Ousmane Sonko barke alxuraanu karim man moo doomu dëkk bi donc biir na ma ni vidéo da ngay seetaan parce que ñun ñëpp ngay suivre yaa may dégg Ousmane Sonko seetaanul télé vidéo yi lay topp dund gi bu la leeral ni nii boo ko yokkee Sénégal baax ndax 50 ans lañ jëm yokkal barki Mouhamed dinañ ko jënd foofu la réew mi toll mu neex ak mu naqar yaay dogal mu neex ak mu naqar yaay diriger ku ko bañ mais génn réew mi changé nationalité yéen ngeen di ay jàmm xanaa Mamour Ibra Kane tey ngeen mën a xalaat jeunesse bi Macky Sall def fi 12 ans taux de chômage ñaata la fekk ci taux de chômage yóbbu ko ba 25% nax leen yéen journalistes yi ruux leen dem yoonam bëggoon leen sàccal suñu 40 milliards may leen ko yéen ngi ay gàcce ngeen yéen ñëpp poubelle histoire ngeen jëm ay gàcce ngeen yéen journalistes yi. Macky Sall yóbbu taux de chômage ba 25% ngeen taxaw fii nii yéen yaay yéenay exiger dama toog ak Ngagne Demba bu Pastef Guinaw Rail Sud mu ne ma def nañu appel à candidature bu yàgg ma ne ko kañ lañ ko def mu ne ma képp koo xamante ni adhéré woon nga projet parti Pastef rek yow sa appel à candidature moo nekk noonu te dëgg la dama ni li ngeen bëgg du am na ngeen ak Macky Sall doon mar ay tànkam ragg ginnaawam Macky dem na la woon wóni na cocc jubal jubbanti nga yoon ci Bougane Gueye Dany man moom Bougane sax amul lu ma koy wax quoi di taree sama bopp quoi Bougane moom amul lu ma koy wax parce que nit koo xam ne xamul lu mu bëgg jàpp na ne moo ëpp ñëpp xel di jaay ndar-ndar yooyu doxul yooyu mayewul dara box loolu mayewul amul lu ma lay wax sax ma neew di vidéo bi gën a gudd quoi damay wax ak patriote yi yéen laay waxal am leen fulla am fayda communication man bi Ousmane Sonko def sax man neex na ma parce que maa ngi fa woon maa ngi dégg mais bi Ayib Daffé def man loolu mooy sama communication Ayib Daffé moo foog loo xamante ni barki Mouhamed Ousmane Sonko sax woo ko Ousmane Sonko li mu wax nii yàgg na ko mais Ayib Daffé dama bëgg ngeen dem dégluwaat li mu wax Ayib Daffé nee na nañu ànd bokk ndey bokk baay commencé ci communes yi nañu regroupé wu ci communes yi gën a am doole gën a taxaw mën a jàkkaarloo ñi parce que ñun amuñu ay adversaire amuñu ay opposant ay noon la ñu am ay noon ñu ngi ci biir réew mi amuñu lu ñu lekk suñuy noon amuñu lu ñu naan te tey lañ gën a bëgg réew mi ese ma leen ko wax donc ñun amuñu ay opposant ay noonu la ñu am
nanu organiser wu ci communes yi nanu organiser wu ci communes yi gën a taxaw takku. am na yu bëri yoo xam ne Ousmane Sonko du ko wax parce que nag état la muy ñun la yaakaar encore une fois de te du maanaam yaakaar bi ñu yaakaar du ñun ak ñii nga xam ne moo leen dese ndax dafa am ñu nekk su ginnaaw ŋànk àdduna bi te bëri doole te biir na ma ni am na yu bëri yu muy waajal laal yoo xamante ni bu ko laalee àdduna bi dina yëngu donc dafay soxla suñu présence moo tax nañu taxaw te ñooñu bis buñ leen laalee ñu jóg dinañ ànd ak suñuy noon yi pour gën a dal suñu kaw moo tax nañu gën a booloo comme ni ko ay dafe waxee bokk ndey bokk bàyyi xeex protéger projet bi yéeg ci kaw yomb na mais yàgg faa jafe moo tax yéen patriote dama bëgg ngeen am fulla am fayda chaque jour nga dajeeg ni bun la wala xeex nga ba pare léegi nag nga ne ko léegi nag boo leen léegi nag nga ne ko léegi nag Chine ñaata at la toog plus de 52 ans pour Chine tey egsi fii mu egsi lu matul 90 jours ñii ñu ne ñun Ousmane Sonko dafa yor baguette magique pour dóor tëf lépp baax xoolal nañu siggi ñun dañoo xeex ak Macky Sall réussir loo xamante ni kenn mësu koo réussir ci àdduna bi muy dañ ko duma ko ba amul solution yaa ngi dégg ñu dem élection lii moo leen prouver ni ñun liñ doon def ci réew mi yëpp neex na ñi ëpp ci réew mi parce que boo génnee li ñu sàcc daal di indi pour néewal seen gàcce 54,28% yi muy 2 millions nangam yi ñun liñ doon def ci réew mi ak li ko wax ni yëpp da leen a intéressé moo tax ñu votel Diomaye premier tour mu jëlee fi gan gi kon tey nañu gën a taxaw gën a jàpp gën a xam ni ñi ay seytaane lañu buñ leen déglu patriote yi jàkkaarloo leen ak gars yi ku wax ngeen wax dund bi yéen waxoon da ngeen ko wàññi nga ne ko heure buñ ko centré dañ ko wàññi Macky Sall 12 ans la fi nekk wàññiwu ko yéen a waxoon lii ngeen ne ko après bu jotee dinañ ko def gën a taxaw gën a siggi bu kenn am gàcce ñu jàkkaarloo ñii pour transformer Sénégal fi may jeexale bi mooy am na ñu may woon di wax ne moom ba nga génne kaso ba léegi gisuñu yaa ngi publier maa ngi publier ba nii maa ngi publier léegi li ma leen di ñaan rek mooy vidéo yi ngeen ñu koy partagel parce que actuellement information rek lañu soxla mu jàll ñun demuñ ci ay plateau di wax réseaux sociaux lañu am ndax ñoom ñoo wax ñun ñooy ay candidat réseaux sociaux lañu am ku seetaan vidéo bi nga partagé ko sa morom jot ci nga aimé ko pour mu am audience pour vidéo yi information yi di mën a jàll loolu kese lañ leen di sant yéen ñu ëpp xam-xam fuuf mais ngi ñu leen di waxal li nga ñu mën a dimbalee mooy ngeen ñuy partagé vidéo yi rek muy jàll information bi di jàll nit ñi di yëgandoo même information yi di ko amandoo en temps réel mais nañu organiser wu ci koñ yi lépp lu ñu mën gis nga ONAS Mamour Diallo moo fa nekkoon te ay nitam la fi bàyyi nañu dem curé canal yi nañu xool canal yi balaa moo taw xam nga tax ma wax loolu Pikine boobu ma nekk ci kaso bi gis naa ay nit ñoom seen biir jël ay saaku suuf fi nga xam ne fa la ndox mu war a jaar ñu sëkk ko fa dañ ko faa sëkk ba mu fees dell di xeexan da ñoom seen biir nañu dem ibbi rigol yi xool ba xam ñeme nañ koo fatt ndax ay seen nit ñoo fi nekk ñeme nañ lu nekk kalaame nañ ma Mamour Diallo ni ma ba ma xamee day dem dafa jël ay nitam yëpp dugal na biir ONAS dafa ne contrat CD yi wax nañ ma ko léegi nag nañu dem ibbi canal yi xool ba xam sëkkuñu si ay ñeme nañ lu ne ndax ay noonu lañu amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan mais bu ñu sañoon ñun ñu essaie maa ngi leen di ñaan ngeen gën a dëgër gën a taxaw gën a jàpp gën a gën ñu xam ne affaire bi Sonko Diomaye la fekk 50 ans gars yi man mii mën naa dem ba nekk président Sénégal nañ ci jàpp ñun ñëpp rek waaw xeex nañ ko ba am ndam nañ gën a xeex pour téegu yëg ci kaw yomb na mais yàgg faa jafe nañu fexe ba nañu aar suñu gars yi Ousmane Sonko mën na de Diomaye mën na de mais xool leen chaque jour dañuy bàyyi lële di indi lii Ousmane Sonko ma ni bu la leen dund gi boo ko yokkee mooy gën ci Sénégal yokkal dinañ ko jël jërë ngeen jëf